bamu wote bañu uyu ko mu o nit ak jinne ajibu da'iyallahi inni rasulullahi ilaykum kérok le sayyidina al-imam ali salatu wassalam tambali deuke sikkar goudi ak beccëk lu feñ ak lu neubatu farlu lol ci farate ak sunna yi di degle lolou ak kep ko xamne aju nga ci mom ci njabot ki ak sabam amul gor amul jam amul mak amul ndaw amul gor amul jigen ci lolou la sax banimu fi joge mom sayyidina al-imam ali salatu wassalam mu wax nak waxam gi nga xamene denk nañu ko ndax neene ci khutbam wa usikum bi khitanil awlad wal aqd ala al banat kon ma ngi len di denk ngeen xarfal xale yi ci tel te ngeen maye xale yi ci tel juroom ñaarel fan ñu maye la ca top ñu xarfal ya man bihil khitan fil milad ya man bihil ismatu lil awlad bako gor ko ahmed fall di tag bokkana ci limu ko tagge teela xarfal teela may duñu ko neub duñu ko neub lolou luñu wara fessel la adina deg ko niñuy owe nit ñi ci ak yonentam non lañuy owe nit ñi ci li nga xamne mom lay diglé ak limuy téré ñu di leen ko moytulo mu fess ci kanamu ñep donte ña ngay waxal amna ño xamne bëgguñu déggalu ni mel waye lolu moy sunna ci yalla ci kaw suuf lepp luñ fi wax ci lu baax amnañu koy bañ amnañu koy bañ di dégg kon ñaar yoyu sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam daf ko diglé néné dé kat mu ngi leen di ut waxtu wu né ta dé ciir bakken bu né mom la té na kuy dé déwal ci lu leer néné dem na aljana fekkuma fa goor ku xaraful fekkuma fa jigen ju amul borom fe sayyid muhammad sakhir waxna ci tazkiratul jamaa wa amaruhum bi khitanil awlad wa idkhalil banat fi nikahit tafwid khawfan min baghtatil mawt ala al atfal bi ghayri tahara aw ala al banat min ghayri zawj nene mom imam muhammad sakhir digal na ñi nga xamne ñodi xale yi yu goori nañ leen xarfal xale yi jigeen yi nañ leen maye dugal leen ci seeb jotal joyal lutax ragal de fekk leen bette leen ci ludul ak laap te itam de bette leen ci ludul ak buum.